yaa ayuha salaamu woonaa la ee yow yàlla muy borom jàmm ji te koo jàmmal mu am jàmm salli yàlla nga julli faw sallimaa te salmal ala lasi ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne wusima màndargalees na ko wusima ëy alaamatan xaddama sidixin na mooy borom ndëggu lu dëggu la wala li jullil ci waa këram ñi wasan bi ak saxaabaame sawyel xoqoo di ñey borom matal kóllëre wa salaamataka yàlla nga dolli sëg muccal lii ci man bil hadiidi ci barke suratul hadiid mu ni yow sun borom maa ngi lay woo yow mi salaam gis nga tur yàlla yi dafa jeex mu commencé waat di indiwaat tur yàlla yi toppaat ko ba sabóoru topp na allahu ba sabóoru 99 yëpp léegi nag mu commencé koo toppaat moo tax mu ne ko nag woonaal yow mi nga xam ne képp ku am jàmm yaa ko may jàmm ja yow itam sa lépp jàmm la sun borom yàlla na nga julli te sëlmal ci kaw yónente bi nga xam ne bokk na ci liñ koy màndargalee muy tagg wu rafet mooy borom ndëggu lu dëggu buñ ne borom ndëggu lu dëggu xaddama sidiqin mooy ajjaran xasanan bi maa xaddamoo min saalil ahmaali yàlla defal na ko poyoor bu rafet ngir lam jiituloon ci àdduna ci ay jëf yu baax moo nga dégg suñ borom di wax ci njëlbeenu suurtu Yunus rek mooy deuxième aaya bi defe naa ne akaana li naasi ajaban anna awxaynaa ila rajulin minhumoo anna ansiri naasa wa bashiri lasiina aamanu anna lahum qaddama sidiqin inda rabbihim qaala alkaafiruun inna haasa la saahirun mubiin inna haasa am ñu jàngale sihrun mubiin ñii de jàng la saahirun mubiin mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga bégal ñi gëm yàlla ci loo xam ne daf leen di bégal na leen am nañ man si la wàccuwaay bu kawe te moo di ak pay ca aljana pay gu rafet ngir lañu jiituloon ci ay jëf ju baax ci àdduna biñ tekkee ci àdduna na leen nag am nañ man si la bu kawe wàccuwaay bu kawe ci aljana fa seen boroom dégg nga fa seen boroom loolu mooy xaddama sidiqin mooy koo xam ne mboolem yiw yi yàlla di joxe sun borom jiital na ko ci mooy borom ndëggulu dëggu la sallallahu alayhi wa sallam kon nag dafa bokk ci liñ koy màndargale di ko taggee mooy borom ndëggulu dëggu la yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam yi nga xamee ne sawil xoqoo di lañ mooy borom matal kóllëre liñ si ñëw nag seen borom ci yow ma alas bi rabbikum ñoom ñépp wàcc nañ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jihaar ca xariya ba faatu ñii faatuñu woon ca xariya waaye nag dañuy mukk di ànd ak yonent ba yonent bi di bàyyi ko dañ di ànd ak Seydina Abubakar Umar Usmaan Aliyu ba xëy génn àdduna mu ne yàlla maa ngi lay ñaan nag yàlla nag ma dollee muccal ci barkeb suratul Hadiid suratul Hadiid mooy firi weñ saar la bu bëri ngëneel rawatina aaya jooju nga xam ne moo ci njëkk da nga jàng ca masaaliku saar yi ci ëpp sëriñ bi nettali leen seen ngëneel da nga jàng ne rasul hadiidi yaa aqilil aaya ruwiya annahu ka alfi aaya mu ne aaya ji njëkk suratul Hadiid de yow sama mbokk nettali nañ ne moo gën junnee aaya kon loolu nga ni kenn xamul nuñ toll aaya ji njëkk rek ci suratul Hadiid mu ne nettali nañ boroom xam-xam yi nettali nañ ne moo gën junnee aaya yu bokkut ak moom te benn aaya rek la moom nag mooy firi lu ñuy tuddee weñ buñ ne weñ nag oto dugg yëpp xeeti jumtuwaay yëpp ngàndaay yeeg lépp loo xam ne dafay bay ko ci weñ ñi di ko defeer ci weñ rek kooku moo tudd hadiid wa ansalna al hadiida fiihi baxsun qawiyun fiihi baxsun sadiid wa manaafiu linnaas wa li yaxlama allaahu man yansuruhu wa rasuluhu bil xaybi inna allaaha qawiyyun asiisun yàlla ne na maa leen wàcc li weñ waaye nag ñaar nekk na ci mbugal mi ngi ci de mbugal mu tar xay wu rëyëng ci wala lu ñuy tuddee mën na leen di fegal lu jëm ci wàllu xarek ya caaji yépp waaye itam noonu la amee ay lor waaye itam loolu la amee ba tey njëriñ ñeel nit ñi ndax sa oto bi lu muy bari njëriñ léeg-léeg tabaarakallahu nga war ko accident ñàkk sa bakkan wala nga war ko gaañu ci gaañ bi métti waaye xoolal rek fu ne da ngay gis koo xam ne dana accident ñetti yoon te saa bu accident yee oto bi mën na këpp mu gaañu ci tànk wala ci bopp waaye du ko tax a sànni oto ba de bu pare itam day waraat oto ba kon gis nga ko kon gis nga ko su fekkoon ne oto tabaarakallahu gis giñ gis nit ñi lu muy rey kenn xamu nu mu toll bis bu ne bu nekkoon lu ñuy bàyyi defe naa ne bàyyi nañ ko de bu dee seret ka saalika bu dee welo ka saalika su fekkoon ne lu ñuy bàyyi la bàyyi nañ ko ndax gis nga ne li muy lor nu mu bëree fii baxsun sadiidan ngóog waaye manaafi'u linnaas li muy jëriñ ba tey kenn xamul nu mu toll kon loolu moo tax suñu borom tuddee saar yu Hadiid saaru weñ ndax moo nu wàcce lépp loo xam ne dañ koy liggéey ci weñ rek tabaarakallahu loolu boo demee ca tëgg ya dañ ca xam dara salli yàlla nga julli ala rahmati ci kaw yonent ba nga xam ne mooy yërmande busura tey mbégte xay si tey ab taw wa nixmatillahi tey xéewalug yàlla gum ñu wàccal xiyaas ba tey da taw boo xam ne dafay xettali ñépp xaw si ba tey xettalaakoon bi mu ne yow suñu borom yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy rahma turu bopp la yërmande la innama ana rahmatun muhdaat nee na man ab kadoo yërmande la buñ wàcce ci biit mbindeef yi kon yonent bi saa sam lu tax yàlla wàcce ku ci ñun mooy ab kadoo yërmande la
di ma wax naa loolu mooy dañ ñu ko may rek waaye kooku busra la mooy koo xam ne Isaa bégaloon na ko nitam ña yonent yi fi jiitoon yépp daan nañ ko bégal seen nit ña na leen am na yonent bi ñëw xaysi la di maanaa njëriñam moo toll noonu rek buñ ne diw taw la mooy njëriñ dafay jëriñ ndax taw dafay jëriñi buñ ne diw xaysi la rawatina ku mel yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taw la mooy dafay jëriñe xéewalug yàlla la mooy kon mantoona ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak wàccam mantoona ñàkk xéewalu yàlla gu mu wàcc ñun la xiyaas la ba tey xiyaas ba tey moo xaysi sëriwunu moo xam bekkoor xam ngeen ne bu amee yàlla su wàccee taw rek dañuy jàpp ne kon bekkoor ba dàqu na ndax bekkoor saa bu amee lay dàq bekkoor mooy taw kon xiyaas la taw saa bu ñëwee day xettali taw saa bu ñëwee day xettali waaye itam des na déggee maxnaa bi mooy koo xam ne ku jaaxle itam mu xettali la ak anam boo mën a jaaxlee rek xiyaas la ci yow waaye xaw si moom mooy xettalaakoon bi xay si ak xiyaas menn firi lañ waaye xaw si nag moom mooy xettalaakoon bi mooy xettali way njëkk ña way teew ñi way ñëw ñëpp kon sel yàlla nga julli ala rahmati ca kaw ka nga xam ne mooy yonentub yërmande ba bu suraa tey mbégte moom la yonent yu njëkkee daan xibaar si nit ñi ne mu ngi ñëw te booba yëg segul xay si taw la ci mën a jëriñe wa nihmatillahi tey xéewalug yàlla xiyaasi ba tey taw boo xam ne dafay xejtalaakoon xaw si baay ba tey doon koo xam ne dafay xejtalaakoon ba tey yaa ayyuhal mu'mini woo naa la yow mi aji wóoluloo sab jaam bu la neex su ma sallima topp na nga sëlmal wa alihi julli ci waa kër wa sama bi ak saabaam ya wa karima yàlla nga doolee teral yonente bi wa aminan yàlla nga doolee wóoluloo ruuhi sama gro la da su'aali falaa jug ñaari malaaka ya min fitnatin ca fitna ci lépp luy fitna nanga ko ci musal wóoluloo ko bi sóoratil jidaali ci barkeb sóoratul jidaal mu ne woonaal yow yàlla mi nga xam ne yaay muumin yaay aji wóoluloo sab jaam bu la neex bu dee yonent yi yaa leen jox ay téere jox leen ay mu'jisaat bu dee jaam bu la neex yaa koy jox sécurité ba mu am ak kóllite yàlla nga sëlmal julli ci waa këram ak saabaam ya yàlla nga ko doolee teram la yonent bi waaye sama roo soo demee ba tàqalikoog jëmm yi ñaari malaayka yi nekk ci biir bàmmeel muy munkar ak nakiir tabaarakallahu lépp luy fitnaay bàmmeel maa ngi la ñaan ci barkeb sootu jidaal moom la ñuy wax xat sami allahu qawla lati tujaadiluka saaru jidaal mooy dagg sante xat sami allahu qawla lati tujaadiluka fii zawjiha mooy weerante daal ci gàttal moom lañ tuddee saaru bu dee wolof nag mooy tuddee bàbbinool lu mel ni weeranteeg xuloo moom mu jaddil la koy firee waaye bu dee ci arab ñaar ñuy waxtaan sax dañuy def ne dañuy dagg sante arab moom ci waxinu arab ñaar ñuy waxtaan sax dagg sante lañ koy tuddee moo xam dagg sante bu rafet wala dagg sante bu ñaaw waaye li waraloon saar yi ñu tuddee ko suratul mujaadila mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak benn soxna ñoo doon wax joo xam ne wax ju suufi la te booba sayyidatuna Aïsatu radiyallahu anha mi ngi seen pegg jigéen ji lam doon tawat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñaar ak Aïsa ñoo dend te Aïsa mënu cee xam dara te yàlla moom dégg na ko yàlla dégg na ko yonent bi lam doon wax ak ndaw sa ndax ndaw sa mi ngi tuddoon Xawlatu bintu Saxlabata jëkkëram nag moo doon Aws ibnu Saamit xëy na léeg-léeg di falal di am ci diggante ñaari way dencante léeg-léeg gis ko ndaw soo xam ne dafay dem ci kum wóolu wala borom dëkk bi na ko man de sama jëkkër lii la may def wala lii leen jotee wala nangam ndaw si nag ñëw ci yonent bi di ko tawat lool ñoom ñaar ñiy waxtaan Aïsa mi ngi toog seen pegg radiyallahu anha ñoom ñaar wax ba jeexal Aïsa nee na xawma ci dara te yàlla wàcc saar yi ne yàlla nee na dégg na wax ji xoolal loolu moo tax suñu borom ne qad sami'a allahu qawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ilallaahi tawallahu yasmuha tahaawarakuma inna allaha samiun basirun yàlla dégg na waxin jigéen ji te mooy Xawlatu bintu Saxlabata mooy ki nga xamee ne dafa ñëw ci yonent bi di la tawat mbiri jëkkëram ji nag mooy Awsu ibnu Saamit dégg nga di la ko jàmbat ngeen di ci wax yàlla nag dégg na leen moom dara nëbbut ci moom dégg na waxi ndaw si xam na itam la ko jëkkëram def ak lu mu def jëkkëram yàlla xam na lépp kon kooku mooy suratu al mujaadila mooy saaru dagg sante moo tax sëriñ bi nag ne yàlla na nga wóoluloo sama guroo buñ ma tàbbalee ci biir bàmmeel ba daal yàlla na nga muccal ci fitnay bàmmeel ci barkab suutul ji daal wa aminan yàlla na nga wóoluloo ruuxi sama guroo la des suaali fa laa jug ñaari malayka min fitnatin ci lépp luy fitna bi suratul ji daal ci barkab suutul ji daal salli yàlla na nga julee ala hadiyatil ilahi ca kaw ka nga xamee ne mooy njubug yàlla ga orwati mooy sa buum ga al wusqa ga di aji dëgër siraatillaahi moo yoonub yàlla wa salliman yàlla na nga sëlmal ci moom yaa ayyuhal muhaymini yow aji jàkkarloo lépp wallaali ak ñun ñëw saa bi ak saabaam bi allatina mooy gaa ñi nga xamee ne ay xonoo ñu am kóllite lañ ñu am ak wóolu la ak yëqin lañ wana gi ne yàlla na nga musal min salibil imaani ci rinkeeku gëm yàlla ga henda firaaqi ruuhi fa taqaliku ruuga lil jusmaani ak jëmmu ja bi hurmatil xasri ci barkeb suratul xasri
wal imtihaani ak ci barkeb suratul imtihaan wa safi ak barkeb suratu safi wal jumhati ak barkeb suratu jumaa yaasa sax ni yow mi borom mbir yi mu ne yow suñu borom yàlla nga julli ci yonente bi nga xam ne mooy hëddiyatul ilaahi mooy njubug yàlla gi mi ngi ko def ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax kon ku topp yonente bi rek lañ ciy déggee mooy kon faaw nga jub wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'u wa in tuti'u tahtadu yàlla moo xool bopp nag bu ngeen ko toppee jub parce que njubug yàlla gi da koo jël def ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi leerug yàlla la njubug yàlla la kon ku ko topp jub mooy sa buum gu dëgër gi boo déggee ñu naan buum gu dëgër dëgg mooy yonente bi ku ko wan gannaaw jàppoo ci buum ga ku ko topp nag di ko roy jàpp nga ca buum ga kon buumug yàlla gi dëgg-dëgg mooy yonente sallallahu alayhi wasallam waaye fu far mooy yoonu yàlla sax maanaam ku jaaru ci moom mooy jaaru ci yoonu yàlla wa anna haza siraati mustaqiman kon gis nga ko yàlla nee ni kii mooy yooni kon nag topp leen ko mu ne yàlla nga sëlmal ci moom yow yàlla yow mi nga xam ne yaay muhammin yaay ki jàkkaarloo lépp di fuglu lépp say mbindeef yëpp yàlla leen di fuglu di leen gis yàlla nga julli ci waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu am ixaan lañ ñu am ak kóllite lañ ñu am ak wóolu lañ seen diggante seen borom mooy lu jullit ñu bari ñàkk waxoon naa leen nit dana am imaan waaye du am ixaan muy wóolu sa borom am na ñoo xamee ne gëm nañ yàlla gëm nañ malaayka gëm nañ lépp waaye nag ixaan lañ manqué mooy gëmuñ ne danañ dajeek yàlla yowmal xiyaam mu fay leen kenn ku nekk la nga doon jëf waaye yàlla gëm nañ ko gëm nañ lépp mu ne yàlla na mu musal nag ci rinkeeku gëm yàlla mooy ni koo xam ne dafa amul gëm yàlla ba yàgg gëm yàlla ga dindeeku ñaata nit nga koy gis koo xam ne dañ naan la jullit loon léegi gëmatul yàlla wala jullit bu dëgër loon léegi nag imaanam gi day gën di manqué waxtu ne mu ne yàlla na musal nag ci rinkeeku gëm yàlla fa tàqalu ko róoga fii dafay junji maanaam léeg-léeg nit dana dem ba toll ci sukuraat te pourtant kii mënu koon julli woor natt asaka dox mbokk dem ba toll ci sukuraat wallahi ndeysaan imaanam rinkeeku wala loolu fa róogeeg jëmm ji te tàqalikoo foofu lay ñàkki imaanam yàlla ñu ci yàlla musal moo tax mujj gu rafet rek am solo dégg nga nit ki lu mën a nekk na ñaan mujj gu rafet moo xam lu bon mooy lu baax lu mën a nekk rek na ñaan mujj gu rafet yàlla na mu musal ci rinkeeku gëm yàlla fa tàqalikoo róoga ak jëmm ja sama róoga daal ak sama jëmm suñuy demee bay tàqalikoo tabaarakallahu nga xam ne ñu ne nit ki faatu na ca nañ ko mën a waxee foofu nag naa am gëm yàlla gu wóor gu dëgër a dëgër loolu nag maa ngi la koy ñaan ci barkeb suratul hasri nag lu tax ñu tuddee ko suratul hasri mooy pang mooy dàq ay nit jiital leen génn leen sa dëkk wala génn leen sa réew yonent bi moo ko defoon Bani Nadir benn kuréel bu nekkoon ca Madina weddi yàlla weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi nag génn leen ci ndigalu boromam ñu bàyyi ko Madina génn dem saam nag am na ñu ne sax génn googu mu leen génne pang leen ñi dem saam ngir seen weddi yàlla ak yonent bi xaayi leen Madina ci ndigalu boromam ndax dañoo façontoonu yonent bi kóllëre te mooy yahuudi mbooloom tawraat ma gannaaw si nag ñi fecc kóllëre gi ànd ak musrikiin yi loolu nag moo tax nag yàlla jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu génne leen ñoom ñëpp Madina ñi bàyyi ko seen kër ya moom nga jàng huwa allazi axraja allazina kafaru min ahli kitaab min diyarihim li awwalil hasri moo tax ni bokk borom xam-xam yi ne bu yowmal qiyaamee njël benn pang yowmal qiyaam foofu lay nekk Madina ndax ngir yàlla wax li awwalil hasri pang giñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam pangoon Bani Nadir ñi jëm saam génn ndax dañuy mujj nag fasanteeg musrikiin yi ña nekk Makka ak ña weddi yàlla ña kóllëre bàyyi yonent bi fecci kóllëre gañ fecc façon ak yonent bi suñu borom jox ko ndigal nag mu pangaleen ñoom ñëpp ñi génn Madina gis nga ko moo tax nag ñi tuddee ko jëmmi saar yi moo tax sëñ bi maa ngi lay ñaan ci barkeb suratul hasri waaye maa ngi la koy ñaan ba tey ci barkeb suratul imtihaan nag mooy nit ki ñëw bëgg laa ndax wane ne daa gëm yàlla dafay am preuve yoo xam ne nag ci ngay mën a xàmme ne diw ku gëm yàlla la loolu nga jàng saar wi ne yaa ayyuhal lazina amanu isaa jaakumul mu'minaat muhaajiraatin famtahinuhunna ndax bi yonent bi demee Madina dafa am soxna yoo xam ne dañ daan bay ko Màkka nekk ca musrikoon ya weddi yàlla ñëw Madina wane na dañoo gëm yàlla yàlla nag faawu nag buñ defee noonu da ngeen leen di natt ndax ngeen mën a xam yàlla moom xam na ngeen mën a xam ak ñeneen ñu ñëw seen gannaaw mën a xam ne ñii kat gëm yàlla nekkutoon ci ñoom famtahinuuna mooy faxtabiruhunna li taxlamoo sidqa imaanihina na ngeen leen natt examen na ngeen leen xool ba xam seen gëm yàlla gi dëggu na wala dëggul waaw mooy isaa jaakumul mu'minaatu muhaajiraatin famtahinuuna allahu ahlu moom bi imaanihina yéen nag lu tax ma ne natt leen man xam naa ne ñoom xam naa li nekk ñoom gëm nañ wala gëmuñ yéen nag damaa bëgg ngeen xam ko yéen mu leer ci yéen te faaw ma leen ko def lu dul ngeen natt leen fa in alimtumuhunna mu'minaatin su fekkee ne yëg ngeen ne ñii ñëw ci yéen wane ne dañoo gëm yàlla natt ngeen ko ba xam ne ñii ñu gëm yàlla lañ fala tarjuhunna ilal kufaari bu leen delloowaat ñi jëm ci yooyu weddi ña dégg nga ndax dafa am ñoo xam ne bi nga xamee ne ay jullit lañ ñëw Madina seen soxna yi dañoo murtat te ñu woon ci lislaam nekk Màkka ne ñoom kat ci yéeféer ñi képp lañuy sax
am ñoo xam ne kasaalika naka noonu lañ meloon yéeféer ñeeg jullit ñëpp ko amoon am na soxna yoo xamee ne ay jullit lañu woon ñi leen takkoon ay jullit lañ waaye nag biñ yégee ne kat seen jëkkër yi ñi ngay dem Madina gàddaay rek ñi murtaat nag ñi ne ñun bàyyi ko wuñ fii la ñuy toog ci màkk fii la ñuy toog ci màkk am na ñoo xam ne kasaalika naka noonu ñoom ay yéeféer lañ te seen soxna yi gëm nañ yonent bi noonu ba tey ñoom it dañoo dem fekk ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Madina léegi nag ña nga xam ne nag seen jëkkër dañoo nekkoon màkk te doon ay yéeféer te seen soxna yi gëm nañ yonent bi ñëw Madina ñoom la yàlla di wax na nag famtahinuhu na bala ngay na xam ne ñoom ñu gëm yàlla seen gëm yàlla dëggu na suñ ñëwee da ngeen leen di natt ba xam seen gëm yàlla dëggu na su fekkee seen gëm yàlla dëggu na bu leen delloo donte sax ña nekk màkk doon ay yéeféer ñooy seen jëkkër waaye dana wax nag nan ngeen di def ak ñoom kenn ku nekk day rembourse sa morom ki nga xam ne nag jabaram muy soxnaam ab yéeféer la moom te moom soxna si gëm na yonent bi bu demee Madina dañ koy rembourser lam ci feere woon naka noonu ki nga xam ne ab jullit loon ba muy ñëw Madina soxnaam si murtat nekk ci yéeféeri màkk yi ba tey ñoom it dañ koy rembourser dégg nga jullit ñi nag di wëyal luwaa bi ñoom nag ñi bañ koo wëyal isaa aataytumul ujurun wala tumsiku bi asabil kawaafiri wasalu ma anfaqtum wala yasalu ma anfaqu saalikum hukmu laa yonku baynakum wala alimun hakimun kon gis nga ko moo tax lislaam kon diina la joo xam ne diina ju keemaane la moo tax kon mu ne maa ngi la ñaan ci barkeb suuratul xasri muy saaru pang gi ak imtihaan muy natt muy ñi nga xam ne dañ daan bay ko lu mel ni màkkatul mukarama te gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam te seeni jëkkëre kat ay yéeféer lañ suñ borom nag di xamal yonent bi ak ay gaayam di saxaaba yi ku ci mën a ñëw rek bu ko defee nag balaa ngeen di xam ne kii ku gëm yàlla la bala ngeen koo jël na ngeen ko natt ba xam kat kii gëm na yàlla su gëmee yàlla bu leen ko delloo nag ci yéeféer ñëre bu leen ko delloowaat ca màkka na ngeen xam ne kooku seen soxna la waaye nag da ngeen di rembourser da ngeen di xool la nga xamee ne ñoom féere woon nañ ko ci su ko defee ngeen delloo leen ko su ko defee ngeen farek soxna si ndax yéen a gën a yeey ci ñoom soxna si comme soxna si ku gëm yàlla te ñoom gëmuñ yàlla yéen a leen ci gën a yeey sóoratul safi nag moom li muy firi yàlla dafa bëgg anam bii mooy ñi nga xam ne dañuy xeex ci yoonu yàlla sàppi gu ñuy sàppi seen sàpp yi ni muy tollee rafet loolu dafa rafet maanaam ku di ab julli sax loolu da nga koy rafetlu yàlla moo ko njëkk bëgg comme ni nga xamee ne boo tabaxee sa miiri bi ni ngay teglanti birig yi maanaam nga sàpp bu mel noonu dafa am solo ba ci julli sax maanaam tey julli noonu lañ bëggee ko sàppee maanaam nga xamee ne mbagg yëpp ay tolloo ndax seytaane du am yoon wum jaar moo tax ñu bëri boo duggee ci jàkki da ngay gis ñoo xamee ne diggante yoo xamee ne nit xaj na fa wala ñaari nit xaj na fa loolu musibi la wala yaasu billah yonent bi tere na ko yàlla tere na ko jàkk yi nuñ gën a sësante mu gën a baax su ko defee seytaane du am fu mu taxaw borom nag noonu nee ne inna allaha yuhibbu lasina yuqaatiluuna fi sabili safan ka annahum bunyaanu marsusun yàlla bëgg na ñi nga xam ne dañuy xeex ci yoon wi te ñu doon ay jullit xeex gi defuñ ko lu dul sàkk ngërmal yàlla bëgg na ñiy sàppi ba mel ni tabax boo xam ne dafa taqaloo xam nga miiri bi nga xam ne da nga koo tabax birig boo jël teg morom ka ba miiri bi gudd loo xam nga dafa rafet dina yàlla noonu la bëggee ñëpp nekk safan mooy saafay na safan marsuusun mutaraasun muhkamun la furjata fiihi wala yanfusu fiihi al-adwu sàppi boo xam ne dafay jub kocc waaye dañuy sësee nga xamee ne noonu bu ñëwoon sax du mën a jaar ci diggante bi du mën a jaar ci diggante kenn kooku nag mooy sàppi yàlla ci boppam moo bëgg loolu maanaam ñiy sàppi yu mel noonu suratul jumaati nag lu muy firi suñ borom mooy wax rek ci biir saar wa yaa ayyuhal laziina aamanuu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumaa yéen ñi gëm su ngeen déggee nodd boo xam ne daf leen di woo ngir ngeen julli ji jumaa mu ne lu ngeen mën a jàpp na ngeen ko bàyyi lu ngeen mën a jàpp rek na ngeen ko bàyyi ngeen gaaw dem nag julli ji jumaa yéen ñi gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xamee nodd nañ ngir julli jumaa ci bisu aljuma dégg nga loolu ñu koy firee ba'da suhuudil xëtti bi ñu ne nodd googu lay wax muy nodd gu mujj ga gannaaw ba nga xamee ne aji xutba ji yéeg na ci kaw minbar bi am na ñu ko firee ba tey mooy nodd gu njëkk gi fi ngeen di commencé waaj dem waaye foofu moom ala kulli haal moom kuy jaay ak lépp foofu moom la yem kuy jaay ak lépp loo xamee ne lu dagan la ak lum dagan xaraam na ñuy bañ sax jigéen ñi di génn ci waxtu bi doxantu doon liggéey sax da nga war a tëral liggéey ba doonte julli joo ba'da suhuudil xatibi ala al minbar yàlla ne buñ tollee foofu nag nga xam ne nodd gu mujj léegi nag maam bay xutba yéeg ni ci kaw minbar bi mu ne nag fasaw ilal masajidi li huduril xutbati wa salaatu ngeen gaaw nag dem ci jàkk ja ko defee wéy dem ci jàkk ja nag ngir teewee xutba ba ak julli ga watrukul bayha na ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def moo xam jaay la ak bu mën a doon um leen soxlaal loo mukk ba ngeen bàyyi topp yàlla maanaam topp yàlla ga julli ja teewee xutba ga
ak julli ga na leen gënal njaay ma na ngeen bàyyi lépp lu ngeen mën a nekk ba ngeen dégg nodd ga ne loolu nag moo gën ci yéen jullit ñi fekkee xam ngeen ko kon nag na ngeen topp leen yàlla sant bu ngeen bàyyee lépp loo xam ne xeeti njaayal ak yi caaju dem julli juma loolu la leen yàlla sant loolu nag moom doo tuddee sóoratul juma mooy saaru yawmul juma wata sëñ bi nag lim ñaan yépp mu ñaan ko ci tabaarakallahu ñeenti saar yi mooy yàlla nag mu musal rinkeeku gëm yàlla fa sama roogi di tàqaliko jëmm ja ci barkeb suratul xasri ak imtihaan ak safi ak jumati yow mi nga xam ne mbir yëpp mi ngi ci sa kàttan yaa sa saani mi nga xam ne daal mbir yëpp mi ngi ci yow saani di max naa sëhni yaa ayyuhal asiisu e yow aji not ci sa kàttan ji sëlli yàlla na nga julli abadan faw ala siraatin ci kaw yoon mustaqimin kadi aji jub ahmada mooy ahmad anaytu li ma jublu ci moom zikrallaahi mooy tuddukatub yàlla ba sayfallaahi mooy jaasig yàlla ja wa najmuhu muy biddiwam ba asaaqiba bay aji leer bay aji takk balaahi mooy kuréelub yàlla ba mustafaaka mooy ki nga tànnal sa bopp aalamul arwa muntaxaaka mooy ki nga tànnal sa bopp setal ko wicc al mujtaba mooy ka ñu tànn ka ba tey ummi ka mooy sa ummiyu bi al muxtaar mooy ka ñu tànn ka sëlim yàlla nga sëlmal ci moom salbaqa yow mi borom des al aali jullil ci waa kër Usmaan bi ak saabaam yépp lasinam mooy ña nga xam ne daanoo jege nañ ko wal yukk fa yàlla na nga fekk an hëdëratina wali sunu pied wali sunu ëtt rek wala wali sunu pegg wal yukk fa yàlla na nga fekk hëdëratina wali sunu teewaay ak seytaane rabbi yow son borom noo ngi la koy ñaan bi suuratul munaafiquuna barkeb saar wii di munaafiquuna wa bi taqaabuni saar wii di taqaabuni lanaa ñeel nu amiin yàlla na nga nangu jaan yow sun borom subhaanahu wa taala ne woonaa la yow mi asiis mooy ku not kenn du ko not yàlla nga julli faw ci yonent bi nga xam ne mooy yoonu jub yi moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeneen yoon woo jaar wul yoonu yonent bi mooy jaaru fu jub yow mi fi jaar juboo fa nga jaar jubut turam nag mooy ahmad sallallahu alayhi wasallam ne li ma namm ci kooku mooy yoonu jub yi mooy tuddukatub yàlla bi mooy jaasig yàlla moom daal foo ko fekkaan rek daraan tudd suñ borom taxuuk moom waaye jaasig yàlla dum daas wàcc ko ci ëdduna la jaasig yàlla joo xamee ne inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi muhannadun min suyufillahi battaaru ay mooy biddiw bu leer bi li koo xam ne daal biddiw la boo xam ne dafay takk waxtu ne di leer ay mooy kuréelub yàlla bi xanaa kuréelub yàlla bi lañ ci nam mooy seen jiit alaa inna hisballaahi wal muflihuuna buñ ne mooy kuréelub yàlla bi te kuréelub yàlla bi doon mbooloo mu bari mooy ñi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dañ caa namu mooy moom kenn la ko xam ne moo wécc ci mbooloo ma dañuy di ko toore ñuy di ko tuddee kuréelub yàlla bi ndax ñoom ñoom mooy seen jiit ay mooy ki nga tànnal sa bopp kooku mooy Moustapha ci aalamul arwa la tudd Moustapha lañ ko tànn ay booba taluguñ yenn jukko mi bindaguñ ko mu doon jëmi nit ba ñuy setal jukko jo Muntaxa mooy koo xam ne nag bi ko yàlla yónnee da ko setal wicc Mujtaba mooy ko ñu tànn ko ba tey sallallahu alayhi wasallam umuyi ka nag ko xam ne dafa juddu am baay am yaay noppi te jàngut itam ba noppi boo bindee turam mënu koo xam ëpp ñëpp xam-xam laa la waxoon ne soo ko waxee kurut ab yónnitu xas nga ko boo jékkoon ba yàgg nga wax nit ku ne ko yow xamoo dara jàngoo dara yàggee da ngeen xeex yónent bi saa sam boo ko waxoon mu ree ndax day xam ne tagg nga ko loo tagg la ci ab yónentu minhum ummiyuuna laa yaxlamuunal kitaaba yàlla ba muy xas yahuudi ak nasaraan ya la leen tuddee bi muy tagg yónent bi ummiyu la yàlla huwa llazii ba'atha fil ummiyiina maa ko yónni ci biir ummiyiina ci arab yi te itam maa ko yónni muy nabiyul ummi llazii yajiduunahu maktuuban indahum fi tawraati wal injiil moxtaar mooy ka ñu tànn ci ulul azmi juróom ñëpp ci seetee kenn nga xam ne mantu ñàkk moom rek lañ ci tànn dootuñ ci tànnaat keneen yàlla nga julli ci moom sëlmal ci moom yow yàlla muy borom des gi yow mi nga xam ne ñëpp danañ faatu ba mu des yow yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne ñooy dañoo jegewoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga nu fegal lépp loo xam ne xëyti seytaane la ba bu mu teew mukk suñu wàll lépp loo xam ne laal pegg la mooy seytaane daal bu mu ñu jege loolu mooy yuk fa xan hadratina saytaanu yàlla nga nu musal seytaane bu mu teew suñu pegg suñu borom loolu nag ñoo la koy ñaan ci barke suratul munaafiquuna ak taqaabuni yàlla nga nu ko nangul noo ngi wax amiin yàlla nga nangu ñaan gi munaafiquuna ba tey ci saari alquraan yi ca la bokk mooy rek li yàlla hubbee saar wi daa jaa'aka al munaafiquuna qaaloo nasadu innaka la rasulullahi walaahu yaxlamu innaka la rasulu walaahu yasadu innal munaafiqiina la kaasibuun yonent bi naafiqi bu ñëwee toog ak yow ñi nga xam ne dañuy feeñal ci seen làmmiñ ne nañ yàlla te nëbbu ci seen xol ak weddi yàlla ñuy seet na yow yonentu bi yàlla xaqan nga yàlla xam na ne yow yonentu bi yàlla xaqan nga ndax yàlla moo njëkk a seet lool bu ñëwee nag ci seen làmmiñ lañ koy seet na yow yonentu bi yàlla xaqan nga
yàlla ci boppam moom seede ne naafiq yi dañuy fen ndax yàlla moo njëkk a seede yow yonentu nga ñoom it ñi ñëw di ko seede seen làmmiñ te yàlla xam ne ne ñoom ñi ngi nëbbu ci seen biir xol yi loo xamee ne kàcc la ay ji ci lañ déggee ne ndeke nit da wax dëgg te fekk day fen da wax dëgg te fekk kàcc kese la ba naafiq yi yàlla mu ngi wax ne ñi ngi ñëw wax yonentu bi ne ko yonentu bi yàlla dëgg nga loolu dëgg la te lu tax ñoom ñi fen parce que nag nekkul seen xol gëmuñ ko seen xol mais seen làmmiñ ci lañ ko gëm léeg-léeg nit loo wax loo xamee ne yaquluuna fi afwaay yaquluuna bi afwaay maa laysa fi quluubihim la yàlla wax loolu loo xam ne sa làmmiñ rek la waaye nekkul sa xol mooy donto la nga wax sa làmmiñ dëgg la mais yow da ngaa kàcc te gëmoo ko ci sa xol ngëm-ngëm ci xol laay nekk mais nekkul ci làmmiñ yonent bi yow naafiq yi sa buñ ñëwee toog ak yow wane na gëm nañ la di ko wax ci seen làmmiñ te fekk nag seen xol ya moom kéeféer moo ci nekk ñi ñëw di la seedeel yow yonentu bi yàlla xaqan nga te yàlla moo njëkk seede yow yonentu yàlla xaqan nga yàlla ci boppam moo seede naafiq ñoom ñëpp ñuy kàcc ci li ñuy wooyee seen bopp ne dañu gëm yàlla loolu seen làmmiñ rek la waaye nag nekkul ci seen xol yàlla musal ñu ci naafiq ay ba tey noo ngi la koy ñaan ci barkeb suuratu taqaabun moom ngay jànge yow ma yajma'ukum li yawmil jam'i saalika yawmu taqaabuni waaye dañ ko firé mooy bisum naxante ba bisum naxante bi di maanaam mboolem képp koo xam ne dangaa defoon dangaa muus ci àdduna mooy yàlla lu la neex def defe ne nag ngay nax yàlla ngay nax wala julli ñi ngay nax fekk sa bopp ku ko daan def lu baax ka saalika nag noonu bu yowmal qiyaamee kat yaa nax ki daan def lu bon ku bàyyi lu bon ci àdduna yowmal qiyaamee yaa nax ka daan def lu bon ci àdduna taqaabuni mooy yasaaru fii xasaaratul kufaari yàlla ci lay feeñalee perte gi nga xam ne ñi ko weddi moom lañ perte ak bàyyi gi bàyyi woon gëm yàlla itam ci lay feeñalee ñi ko gëmoon daan def lu baax wàcc waaye ci aljana kër yu rafet ya seen kër yu kawee jana waaye itam ñi nga xam ne dañ doon def lu bon kasaalika seen wàcc waaye fara yàlla ñu ci yàlla musal bisum naxante ba xam nga loolu bisum naxante la xam nga tey masalan toogoon tey nawet ñëw ñëpp dem ji gerte ku nekk ngay peese ndax mi yow mi nga xam ne yow tey bayoo xoon bu gaay di peese da nga peese mooy gaay yi peese nax nañ la parce que ñoom bi bay jotee dañoo dem bay ku nekk ci àdduna nekk ci lu bon sax ci rek defe ne yàlla ngay nax wala jullit ñi déedéet mal xiyaamee bu gaay yi de peese jullit ñu doon bay da nga xam ne ñoom ñoo la nax alquran nag ñëw tuddee ko yawmu taqaabuni mooy bisub naxante ba yu fa yàlla na nga fekk xanaa darit naa wëli sunu teewaay ataanu seytaane maanaam fu ñu mën a teew rek yi nga ñu musal ci jëmi seytaane boo demee ci yeneen xësi da ngay dégg mu ne ansa nit baax ne seytaane fii kulli majlisin fii awtaani ñun tubaab fu ñu mën a toog suñuy dëkk rek sunu daluwaay yëpp yàlla musal nañ ci seytaane suñu borom noo ngi lay ñaan loolu bi suratul munaafiquuna ci barkeb suratul munaafiquuna wa bi taqaabuni ak ci barkeb suratul taqaabuni ñoo ngi la koy ñaan la naa ñeel nu amina kon nag amin yàlla nga ñu dugal ci biir ñaan gi yàlla nga ko nagul salliyan yàlla na nga julli yaa ayyuhal jabaaru e yow aji xam kattan ji yaa ajirin ci aji musale ji moo turam jabaaru mooy jabaar nii li ma ca namu abal qaasim mooy bàyyi qaasim taahir ak aji laab ja ma tey bi ànd kook aji teeji ibrahima te mooy ibrahima booban ka nga xamee ne mooy katakuñ sopp ba ka nga xamee ne moo di aji xaj ji yàlla na nga julli yow suñ borom yow mi jabaar mooy ku dëgër ku am kattan ku not ñëpp waxoon naa leen jabaar bu ñu ko waxee ci yàlla mooy koo xam ne mbër dëgg-dëgg mooy yàlla bi nga xam ne ajiir la ajiir mooy aji musale mooy aji xettali ji xanaa ku fattu ci moom ku làqatu ci moom rek day xettali musala ca la ngay ragal kooku bokk na turam ba tey jabbaaru mooy ku yàlla dëgëral jox ko kàttan jabaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk nag jabaar ci yàlla moom kàttan moo féetee kaw kàttan yépp tey kàttan lim jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey joxul ko kenn li ma namm ci turam boobu nag am ci nam rek mooy abal xaasim bàyyi la ci xaasim doom la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu koy dàkkantale al xaasim moom yonent bi taahir nag moom la ci nam abdullahi ndax ñi yónni yonent bi ci la judd moo tax ñu tuddee ko taahir aji lab ji ànd ko aji teeji nag mooy ibrahima moom nga jàng ca tuxfatu bi hurmati tay bi ibrahima bokk na ci turam ya dafa teeyoon moom ibrahima moo da nga tagg na ko ma tay bi ibrahima ànd ko aji teeji di ibrahima kat mooy ibrahima mu ne mahbuban mooy kuñ sopp te bee ko njëkkoon a sopp gis nga doomam yëpp biñ faatoo jooy waaye kere bi mu jooyoo dafa jooy bi mu gaañoo kon dafa jooy ñu laaj ko takkalaxu jooy mu ne ko jooy mu ne jooyu xol la rek ndax yonent bi ku ne xam ne tere na bu génne àdduna jooy lañ ci nam mooy jooy yoo xam ne ijjitu di yooxu naan wéy fu ma jëm moom dañ koo tere ci néew yonent bi tere na ko waaye nag amaa jooyu xol moom dangaa bëgg diw génn àdduna nga koy jooy ci xol rek loolu moom dara nekkul ci ak rabax lam ca namu mooy koo xam ne daal maariyatu alxibti yu moo ko jur ñeneen ñëpp xaasim ak
Abdullahi barakallahu yeneen jigéen ñëpp ñeenti jigéen ñëpp leen jur mooy sayyidatuna Xadijatu radiyallahu anha moom dafa beeru moo tax ma tuddee ko Rabah mu ne wasaleen yàlla na nga julli yaa ayyuhal jabaaru yow aji am kàttan ja ala ajirin ci aji musale ja nga xam ne ismuhu turam baaru mooy borom kàttan la yàlla roof na ci moom ak kàttan loo xam ne roofut ko ci kenn nii la ma ca namu abal xaasim mooy bàyyi ci xaasim wa taahiri ak bàyyi ci aji lab ji di taahir mooy abdullahi tey ibrahima mooy bàyyi ba tey aji tee ji di ibrahima booban ibrahima nga xam ne ka ñu sopp la Raban ka dee aji xaj koo xam ne daal ka ko jur bokkut ak Xadija doomi yonent bi yépp barakallahu ka jur ku ne xam ne mooy Xadijatu waaye kenn rek la Maariyatu alxibti yu jur ñeneen ñëpp ci kan moo leen jur dañ naan la mooy sayyidatuna Xadijatu radiyallahu anha xanaa mu daaneel woyu baatab Rabah ci arab rek mooy firi juz'un wax rubuhu un min arbaxati ajsa'in yutlaqu urfan ala mikyal yason arbaati aqdah moo min alqur'ani karim mooy sumunul juz'u moo bi mooy arbaaxu kii moom xaaj giñ ci namu doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp Xadija moo leen jur moom nag Maariyatu alxibti yu moo ko jur sallallahu alayhi wa sallam liman yàlla nga sëlmal alal musafin ca kaw kañu nangu am tinoom as-safih ka di aji ramu ëllëg yomal xiyam ali ak ñoñ ña bi ak saxaabaame sowil himma ñooy boroom aare di max naa ñooy boroom kaaraange xam ne ñu mën a aare lañ ani tey aji fekk tey aji tere mati talaaxi ci xormay talaaxi wa taxrimi ak taxrim yàlla na nga tabi lii ñeel ma biri sa ngërëm fil mansumi ca biit la nga xam ne mooy lañu nosee la nga sëlmal yow suñ boroom ci yonent bi nga xam ne mooy al musafin mooy koo xam ne nangu nañ rab moom yowmal xiyaam ba noppi nangu doon ko ba noppi ñëpp nag seen mbir mën naa bañ a leer ndax danañ ràmmook ya caaju waaye moom leer na ni jant bi leere daal saa bu génnee noonu mbiram leere yowmal xiyaam safiix la mooy aji ramm ji situation yooyu yonent yi du dund yëpp xeet week yeneen xeet yëpp moo leen ciy génn muy julli ci waa këram ak saaba yi nga xam ne sawil himmaa lañ naa saa ante yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan xare boroom xaar lañ ko ne xaare lañ danga ko jàng ci xasida gu mel ni bu naafee mal kumaatu nixmal humaatu ay jàmbaar lañ mën a xaare lañ ñu mën a position lañ batul kiram ya kon nga julli ci waa këram ak saaba yi nga xam ne sawil himmaa boroom xaare lañ aniya tey aji fekk tey aji tere buñ dajeeg seeni noon dafa rox ci ñoom gaynde lañ ci ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ bokk diini ji ànd ak ñoom dañ leen di xaar ku ne ci ñoom nga dee sax sa moroom bi dund moo lay gënal ku ñaan ci xormay talaaxi taxriimi waaye yàlla na nga may li nga xam ne moo di sa ngërëm ci lañu nosele yowmal xiyaam di ñaan bisub yowmal xiyaam bu métti boobee ma may li nga xam ne moo di sa ngërëm ndax ku am ngërëmal yàlla ci bis boobee doo jaaxle doo jàq su talaaxi mooy firi saaru fase toog ba yàgg nekk soxna ci fase naa la ki jékki rek wax sa soxna na ko fase naa la dafay am diir bu muy toll nga war koo fase borom moom la tijjee saar yaa ayyuhan nabiyyu yaa talaxtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wasul iddata wa taqullaha rabbakum yonent bi saa boo namee yow kenn ku bokk ci saw xeet nekku ne yow rek la de ak kenn ku bokk saw xeet bi isaa arata anta aw araada ahadan min ummatika saa boo xam ne yow yonent bi yaa bëgg wala kenn ci saw xeet faaw soxnaam mu ne ko fase ci njëlbeeni xeddaam maanaam daal fase gi na nekk maanaam fase goo xamee ne dafay fekk mu ci ak laab gi ci kon soxna su ëmb mooy kenn du ko fase su xasi ëmb kenn du ko fase ñëw di ko ngoro noonu yow mi takk soxna joteegu leen nga ne fase naa ko islaam nangu na ko kooku mooy yi tuxrin lam yaqa fiihi jimaun booloogu leen ku soxna si gisanteegu leen booloogu leen nga ne fase naa ko bu ko neexee ca sansa jarul mu yàddu bu ko gisee ku ko bëgg a takk rek mën na ko takkaat ca sansa ndax fase ba lislaam ci yim gën a bañ ci koy def mantu ñàkk waaye buñ la laajee ana lan la daganal muy fe xaraam lool mu xaraamul ko lool ci ku koy def la dafa xam ne fase mantu ñàkk ñaaru ñuñ boole masalan bëggantiwuñ gis heure bu ne ñoo rayante yàlla bañ lool nag ñaar ñu dem ba mënuñee nekk nag nañ tàqaliko waaye tàqaliko bi na rafet fu ne nii bu ñu tàqalikoo góor a jéngi sax bëggul mu ñaaw la bëgg nag ni ko la dagan leen noonu la ko bañee mën a muñ moo gën fuuf yow góor gi yow jigéen boo mën a muñ fuuf moo gën
saa bu wannee mer def ko loo xam ne jar na sax mu fase ko waaye mu war nu mer kooku doom jim ci jur mën naa baax kasa léegi naka noonu lu ko borom këram def nu mer ñu wannu mer noonu te dem kër baayam ba fay di ko ci fekk yooyu yëpp bu juree rek mën naa jur wëllu jamono ji koo xamee ne jigéen goo xam ne ak wala borom kër goo xam ne lu ko neex wax soxnaam su ko na ko fase naa la léegi wala yaa subila yàlla ci yàlla musal ba doon lax dari nee na woon na ngeen ni ko ngëñee fase nag léegi moom dañ ko def ndoxam naan nu ko neex la koy waxee itam kasala na ko noonu nu ko neex la koy waxee jox ma may ma sama baat takki woon sëy bi yow dañ la ñaan si moo ndigalub laaj baat mooy maye baat bi kay mooy góor bëri léegi wa ay maani talaaxi la borom lax dari waxoon ngëñëg fase dafa ci yu xaraam wala ngay wax yu mel noonu sa digganteeg sa borom kër sa digganteeg sa soxna ngay waxtaan ci mbiram fase loolu sax bëgguñ maanaam ñaari way dincante ñi di faral di ci waxtaan lu jëm ci wàllu fase islam di bañ rek mooy ngeen dem ba mujj dugg seen xol yi ngir mujj taxali ko wala léeg-léeg xuloo rek kenn ku nekk sa xel mën naa dem ci fase ma ji ngi xelam mën naa dem ci fase ma góor gi xelam mën naa dem ci kii est-ce que duma ko fase tahrim nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaraamal gi mu xaraamaloon ci jëmi boppam jibiram bi di maariyatu alxibtu yu wala lu mel ni lekk lem da ko ñoon ci boppam xaraamal ko ci boppam donc yow yonent bi lu tax ngay xaraamal loo xam ne dama koo daganal ci yow ci xeeti bànneexu sa jibir bii di maariyatu te loolu yëpp li ko waral yëpp mooy dangaa bëgg rek liy gërëm la léeg-léeg nga gis ko ci góor ñi dafa bëgg rek soxnaam bég ci moom gërëm ko kontaan ci moom mu ne bàyyi naa sama aaw bi wala sama ñaareel bi tel bi nag xeeti jeng yooyu yàlla na ci yàlla musal bi nag mbir moom demetoon noonu waaye léeg-léeg nga gis ko ci ñoo xam ne dañuy jël seen ñeenteel bi teg ko ci kaw tel bi ñaareel bi benneel bi rek maanaam lu neex ñetteel bi rek wala ñeenteel bi ca lu ñu nekk waaye soxna yu fi njëkk moom nekku ci musal mu ne ko yow yonent bi lan moo tax xaraamal ci sa bopp li ma daganal ci yow ci xeeti bànneexu lu mel ni sa jibir bi di maariyatu dañ koy def xaraamal gi ko xaraamal sa bopp man taxuma dangaa ko sa soxna yi bég ci rek ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu maa ahalla allahu laka tabtaqi mardata aswaajika waaye allahu xafurun rahim ñun na ko yàlla na ko nag lii nanga ko teggi diis na ci sa bopp lool ak sa gannaaw fecc xam mooy na nga kafaare sa ngëj gi kafaara rek yàlla jéggal la qad faradallahu lakum tahta aymaanikum yàlla yoonal na ci yow yónni sallallahu alayhi wasallam ak su xeet yépp ngeen di teeñ seen ngëñi bu ngeen ngëñee ko ni ko ci ngëñ li mukk nga toog ba yàgg ne wallaahi dootuma lekk ci lem maanaam nga ñàkk lekk lem ba faw kafaar rek tuub dellu ci yàlla kay kon yónni bu toogee ne dootuma lekk lem wala dootuma séq ak kenn ko ngir lu neex ay soxnaam wala yow nga def ko ngir bëgg lu neex say soxna ku ne dangaa war a wëñal comme ngëñ nga rek doo deltu gannaaw déedéet ngëj moom dangaa war a tuub dellu ci yàlla rek dafa am kafaar yu ci yàlla tege rek ko yàlla farataal na ci yéen ngëj ci seen ngëñ yi kat mooy seen kilifa pour bi nga xamee ne kilifa te mooy ki leen dimbale mooy ki méngoo seen mbir yi adallahu lakum tahilata aymanikum wala mawlaakum wa huwal alimul hakim kon ku mooy at tahrim mooy xaraamal gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaraamaloon ci boppam lekk lem borom xam yi nag lu ne wax nañ ko ci xisa ba lu ne wax nañ ko yépp lu yàlla di jàngale rek luy am ci kër yi la léeg-léeg gis koo xam ne na ma la ko waxee dafay jël ñetteel bi rek mu ne bàyyi naa lekk nangam bàyyi naa séq ak diw ngir bëgg rek lu neex ñetteel bi dina ci soxna yi am na koo xam ne soxna su wéetoo rek na ko yow la yaay nangam maa ngi lay ñaan ci barkeb suuratu talaaxi ak tahrim yi nga julli te sëlmal ci yonent boo nga xam ne mooy kañu nangu am ram moom mooy aji ramm ji sallallahu alayhi wasallam julli ci waa këram ak saabaam yépp ña nga xam ne boroom xaare lañ tey aji tere tey aji fekk ci suuratu talaaxi ak tahrim yi waaye yàlla nag ma may li nga xam ne moo di sa ngërëm yow suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne mooy la ñu nosee la loolu nag ci yowmal xiyaam ni ko yàlla tëralee rek jur yàlla na nga tabi lii ñal ma biri daa sa ngërëm soomi ca biit lañu nosee la yàlla tëralee yowmal xiyaam wax la ca aju yépp yàlla na ma may li nga xam ne moo di sa ngërëm ca bis boobee yàlla nga julli wa salliman tasalmal ala al muhaymini ci kaw aji jàkkaarloo lépp saalihi ala al muhaymini ci kaw aji jàkkaarloo ja aji fuglu ja rek wa saali tey aji yiw ja lii tey aji yéwénal ja jaalibil minan ni kay aji ñoddi xéwal yi saadiqu ka di aji dëggu ji as-sidqa ka nga xamee ne mooy aji dëggal ji il muttaqiin kay njiital way ragal yàlla ñépp
la ma ca na mu al musaddax mooy ka ñu dëggal ka raisal mursalin mooy njiitul yónente yépp xaliilaka mooy sa xarit ba albaruka di aji baax baraka nga xamee ne mooy ki gën a baax wal wajji mooy aji am daraja ji siha mooy aji laabire ja anasiha tey aji laabiir ja si tey borom xol annabi kada aji yeewu yàlla nga julli te salmal ci yónent bi nga xam ne mooy almuhaymini gis nga muhaymini bokk na ci tur yàlla yi bokk na ci tur yónent bi sallallahu alayhi wasallam almuhaymini ci yàlla ak yónent bi sallallahu alayhi wasallam bokkuñu mooy koo xam ne moo sàkk lépp te mi ngi gis lam sàkku lépp yónent bi sallallahu alayhi wasallam nag yàlla jaglelut ko loolu mooy yàlla sàkk lépp mu di ko gis déedéet kooku nag mooy almuhaymini mooy ki jàkkaarloo rek baax yi ko yàlla di wan baax yi nga xam ne moom la ko yàlla di wan ci waxtu wu ne muy jàkkaarloog moom kooku mooy muhaymin saalih la mooy ku baax musa mooy kuy baaxale saalih bokk nag musli moo féete kaw boo gis rek barakallahu mën naa doon saalih mën na nekk saalih te du nekk musli yonent bi ku baax la waaye day tey baaxale moo xam ne mooy ñoddi xéewal yépp moo leen di ñoddi ci la ko yàlla di jaaralee di ñëw ci mbindeef yi mooy aji dëggu ji mooy aji dëggal ji nitul ragal yàlla ñi ragal yàlla ñëpp mooy seen kilifa mu ne na mu ci asaadiqi sidqi mooy ka ñu dëggal ka xam ne bi ko yàlla yónnee ka ñu dëggal bokk na ci mooy Abu Bakrin Sadiq ba ci sidna Aliyu bu dee jigéen ñi sayyidatuna Xadijatu radiyallahu anha moo tax mu ne ahnil musaddiq wala si jaa bi siddiq wa sadaq bi ulaakul muttaquna jiital yonent yëpp waaye sa xarit ba mooy ku baax mooy na ñëpp moo leen gën a baax waaye mooy ko am daraja fa yàlla mooy alwajih waaye aji laabiire ja sam lu mu la mos a gis nga nekk ci tabaaxu mu laabiire la ca waaye ku laabiire loon mooy ku xoyof rek waaye borom xol boo xam ne nekkutoon xol bu dof waaye xol bu yeew la yoroon mooy sal qalbi nabii